Sëriñ Tuubaa daf ne mbooleem gone yi nga xam ne toll nañ ci léeg-léeg ñu woo rajo yi wax ak ñoom wala bind ci journaux yi yéen laay waxal su ngeen bañee gàcceeg adduna fii buñ ne la naka mu doo xam lay wax buñ ne la foo ko teg doo am foo ko teg su ngeen bañee loolu qaddimu taalluman ala amal yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal gàcce ak kersa fa qaddimu taalluman ala amal dal na nit fi barab julli korite lañ ko doon julloo ci bitim réew ñëpp ñu ne ginnaaw diwoo nga fi alhamdulilah rabbil alamin ndax yàlla mu mel ne goog Tuubaa ga ñu taas ko ci daal di ñoom ña fa newoon ca saasa ñu soppi suuf sa suufu Tuubaa soppi dëkk ba dëkkub Tuubaa jël kookee bokk Tuubaa ñëw teg ko ca kanam ñëpp taxaw mu ne ay ca bokk li xaamal benn waaye ne ko sëriñ bi julli tabaski wala korite kenn du ko li xaamal mu ne allahu akbar tàmbalee jàng ñu ne ko da nga koy def juróom benn yoon ginnaaw boo kàbbaree kàbbar bu jëkk sooy jógaat nga def ko juróom benn yoon bañ cee limaale bu njëkk bi saa wala neex nag mën nga ko jàng mu daal di koy jullee noo neex nga kaala yu ñor yu ñu rënk dafa fee bëri sëriñ Abdoulaye Mbacke dafa wax dox na fekk mu ñor ci ndigg ba pare waaye bu ñoragul nga rënk ko ba tax nga def ko ci sa dox gi mu ne bu xasee wàcc dootul yëgati moom nga fekk mag muy laxasu ci sa ndaw ngay laxasu boo xasee nekk mag mën a noppal nga sag ndaw tabaarakallaa ba yegg ci sag mag rek laxasaayu foofa moo fay sës dara du fa xewati ba daloon doomu sëriñ ba doon defi tournée tànk ba gudd lool te aliwa ja gàtt mu dem ca dëkk ba nga am benn miraasam kalaala jàq tiit lool kenn ku ko mën a miraas ñëw fa ngi toog rek gis suñ doomu sëriñ ñu ne ah waaw ngay sant yàlla waay xamoon nañ ne góor gi li mu sonn ci toolu sëriñ bi yàlla du ko gàccaal doomu sëriñ bi ñëw na tey mu gàgganti ñu ñëw dalal ko wàcce wali si teral ko ray béy wa def lu nekk ne ko nag dañ fi am problème mooy daal góor gi daal ba mu bàyyi ñeeg ñii la bàyyi daal miraas mi la tëñ nañu ku ko mën a lijjanti nekkul ci gox mu ne waaw baax na may leen ma kenn wa daw fekk daw jot moo tax Sëñ Tuubaa ne ku ci ragal gàcce bu ëllëgee lim waxoon loo waxoon mu ne waxatuma ko na jiital jàng xam-xam. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.